asalaamaaleykum mbokk yi nuyu na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax si yéen ñi nga xamante ne si ne yéenay safoo di ñu topp si suñu biir seen bi di seen Amzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen siy jaajëfal bu baax a baax di wax ne rek yow mii di ñu seetaan ba tey da ngay doog a tombé suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay man di recevoir suñu yeneen i vidéo di wax rek ngeen di wéy di partager seen bi ndax ngeen ni gën di mën a soutenir bu baax a baax ngeen ñi mën a yombalal suñu liggéey ñu leen siy jaajëfal bu baax a baax a baax dana ñëwaat yow si beneen nouvelle astuce rek naka ngay masquer say sa numéro si Facebook soit ñu si bëri parfois nit daf lay envoyer message te xamu ko kenn du ko jox sa numéro te bu nekkee sa ami rek sa Facebook mën naa recherche ba nekk ami mën naa jaare foofu am sa numéro loolu nag li ñëwal leen naka ngay def ba masquer sa numéro ba yow dong yaa ko gis ak yeneen yu xamante ni si ne dafa nekk public si Facebook bi nga dem ba masque ko yow dong yaa si mën a am accès yow rek yaa ki mën a gis si option yooyu lay ñëwoon la nag nga koy masqué di la ñaan rek nga seetaan vidéo ba mu jeex début à la fin ndax nga mën a comprendre astuce yi ñu leen di wax quoi. D'abord dañuy ñëw ñu dem Facebook suñu compte Facebook moo nekk ni ñu dugg ñu cliquer ñi ñu ngi sunu Facebook nii waaye sunu accueil Facebook nii léegi bu ñëwee sunu accueil Facebook nii lay wax nga ñëw fii si 3 traits yi nii à droite nga cliquer dina la indi si menu bi nga défilé nii ba suuf en descendre nii si suuf ba ñëwee ba fii nga cliquer fii mu defal la paramétrage et confidentialité nga cliquer foofu soo si cliquer dina la indi laata beneen paramétrage moo nekk nii nga cliquer si soo ko cliquer mu ngi la indi fii compte boo xoolee nga avancé nii préférence nga avancé bi nga audience ba exe bi fii mu indil la audience et visibilité bu la indile fii audience et visibilité da ngay ñëw fii mu indi la comment les autres pouvaient vous trouver et vous contacter dina la indi fii bu la indee nga ñëw cliquer fii yaa ngi gis voyez ngeen xamee ko bu baax nga cliquer da ngay patienter bàyyi mu chargé wu mu ñëw voilà boo bàyyee ba mu chargé wu ñëw nag dina la indil fii bi tamit voyez ñu génn fii qui peut envoyer des invitations maanaam fii ñi xamante ne si ne bëggoon ñu lay envoyer invitation foofu nga koy cliquer fii tamit en plus mu indi la fii qui peut voir liste d'amis maanaam sa liste amis maanaam boo xoolee mi ngi nekk public la nekk nii bu la neexee tamit en plus mën nga ko andi fii nii si suuf bii nii rek ami sa ami kese ñooy mën a gis sa yeneen am yi xamante ne si ne da ngaa abonné si ñoom en plus tamit fii tamit qui peut trouver la adresse email fii tamit sa adresse email mën nga kaa def moment unique yow rek yaa koy mën a gis voyez maanaam sa adresse email kenn du si mën a am accès di nga gis nii si Facebook bi wala pour contacter la wala pour leneen quoi yow rek yaa koy mën a gis nga def retour li nu gën a am intéressé nag li nu taw jóg nag muy fii nii numéro bi fii mu defal la qui peut vous trouver et le numéro téléphone qui peut vous affaire fournir nga cliquer foofu nag lañuy masquer sa numéro téléphone boo xooloon muy nekk nii tout le monde maanaam ñëpp ñoo si doon maanaam accès di nga gis bu la neexee xam tamit mën nga kaa def ami et lire ami bu la neexee mën na kaa ami mais dangay préféré yow bu fekkante ne danga bëgg a def masque kenn du mën a gis sa numéro téléphone ci Facebook dangay ñëw fii ci moment unique bi nii nga cliquer ci moment unique bi automatiquement dina ko sew foofu quoi ñu bàyyi connexion mu xaw moo tax mu fi ma laaloon ni ñu cherche na ñëw c'est un problème de connexion ñu cliquer aussi problème connexion moo tax muy chargé waat noonu di ñëw
da ngay patiente rek yow boo ko bëgg a masque rek da ngay ñëw foofu nga def moment unique boobaa yow sa numéro yow rek yaa si maanaam agsi. patiente un peu de temps rek mu ñëw. voilà mu nekk nii nga ñëw ko fii nga cliquer fii moment unique bi nga bàyyi bam charge ba activé wu. voilà instant bi muy su moment unique bi suñu numéro de téléphone ñun rek ñoo koy mën a gis. ñëwal ci dernière astuce bi maanaam boo xoolee suñu Facebook bi thème bi mu nekk boo xoolee thème bu weex la quoi, thème clair maanaam thème bu weex la te lii boo xoolee baaxul ci bët bi dee guddi gi ngay ëpp lay connecté. lii nii baaxul ci bët mën na la ni feewru bët wala dara muy thème clair bi nii. lii nag di lay préféré nga changé ko def ko thème sombre loolu c'est facile comme fi nga waxoon rek boo jaaree sa paramétrage ñu def retour comme ça ñu ñëw fii nga dugg sa paramétrage nii cliqué war nii nga dugg sa paramétrage ñu ñëw war la fi ngay changé thème bi quoi nga defale nii automatiquement da nga koy gis fii suuf mu defal la mode sombre ñu cliqué si maanaam toujours moom dégg nga xamee icône bi lay am mooy mode sombre bi ñu cliqué si suñu cliqué nii dañuy instant bi mi ngi si mode clair bi moo tax instant bi écran bi dafa weex mais da ngay ñëw nga def ko mode sombre nga cliqué si automatiquement day daal di activé wu nekk mode sombre te yaakaar naa lii moo gën a si baax moo gën a baax si bët quoi pour fekkante ne da ngay connecté guddi lu bëri. voilà j'espère que ne astuce bi leer yéen ñi xamante ne si ne yéen a ngi ñu suivre suñu chaîne bi di seen TV Omzo TV officiel technologie wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax nag di wax ne rek yow mii dina seetaan da dee gën nga ngay doog a tombé suñu vidéo yi ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo di leen dig dajale ak à la prochaine vidéo incha allah.